a'uuzu billah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. gannaaw loolu lii lenn la ci waxi Sëriñ Fàllu Mbàkke ibnu Cheikhil Xadim radiyallahu anhuma. bismillah. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na saa bu weer teroo xamal ne weer wàññiku na sa dund te dootu dellu si mukk. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na xajoo naa leen xajoo seeni bang bang. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo yéenee ñépp jàmm ku am jàmm nga am jàmm ku amul jàmm it yow da nga am jàmm. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ak ndawal jërut xër ndax saa boo ko tiimee rekk bakkan rod na. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na loo dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom li nga dégg dalaa gënal. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ak muñ suuf képp laa ci ñee. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na kër moo ko yor waaye toog yoru ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ab ànd li koy yàq mooy tege lu mëneeful ak gàntu lu mëneef, maanaam tege luñ mënul ak gàntu luñ mën. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na jigéen mënuta taxaw jub xocc faw mu wéeru, kon yow mi boroom këram nangul mu wéeru ci yow. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo bëggee mucc ci nit ñi nii ngay def, bul tooñ kenn, ku la tooñ nga baal ko, loo am bokk ko ak ñoom, luñ am nga yéene leen ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na àdduna benn fan la muy tey, démb weesu na, suba dikkagul, kon fexeel ba tey jag rekk. jag nag mooy baax, maanaam fexeel ba tey baax. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo bëggee mucc ci làmmiñi nit ñi del def gimiñ gu nga def ca dara, kon ñaanal rekk lañu lay def. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na nit mën naa suufeel boppam waaye bu mu nangu ku ko ci jàppale. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ganaarug jaboot ni mu yërëme ay doomam nu ko raw laa yërëme mbindeef yépp. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na booy jariñ ñiy dund dañu lay ñaanal wërsëg wu bari, booy ñaanal ñi faatu dañu lay ñaanal gudd fan. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na mbubb moo xool jékkul ci sab der bul ko solal sa mbokkum jullit. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na sëriñ bu mag bi kenn bañu ko, ku ko xamul rekk moo fi ne, waaye moom ku ko xam bëgg ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na jigéen ku ko mënuta muñ danga ko war a muñal. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na nit boo bëggee seen diggante yàgg danga koy jàpp bu wér, ndax nit xajul ci ñetti baaraam, koo cof mu wadd. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na wolof nee na sàmba mënul kanam man gannaaw, waaye yéen seenum sàmba bokku ci, mën naa sama kanam man sama gannaaw. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na doomi diw ràkkal rekk la, kon fexeel ba doon diw, ku la laal niin koo laal mu niin. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na tuur samay ronqooñ ngir bëgg Sëriñ Tuuba farata laa ko def. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na
ku ci am ab taalibe loo koy defal defal ko ko fii ci àdduna ndax fee ñu jëm muy àllaaxira sëriñ Tuubaa rekk lañu fa yaakaar. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ñot ñot ñokket rekk waaye las-las lasiit rekk. ñot ñot mooy di jéem a jóg, las-las nag mooy tëdd ka tëdd rekk. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na sama bët yi mënuta gis ku ñuy mbugal. li waraloon wax ji mooy sàcc buñ jàppoon di ko fitnaal mu ne bàyyi leen ko, sama bët yi mënuta gis ku ñuy mbugal. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na koo nekkal ku ne mu nekkal la, kon nekkalal yàlla mi nga xam ne bu la nekkalee dootoo soxla ku lay nekkal. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na booy def koo gis ne du waaja dana la romb te doo ko xam. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na wolof nee na mbooloo mooy doole, mu ne mbooloo mu boole seen doole mooy doole. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na maag sama mag ju baax ji Cheikh Moustapha sunu baay Ceerno danoo jàngal ba nu ne ar mu yarnu, ba nu ne nër mu yeenu, ba nu ne jar. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na wërsëg bu dee ñëw buy def toq-toq mën naa yàgg, waaye bu defee yuréet garsat rekk. toq-toq mooy tuuti tuuti, yuréet mooy sottiku bu baax, garsat mooy taxaw bu gaaw. yal na nu yàlla may ak dégg akuk jariñu barkeb Seexul Xadiim. lii nag ki ko doon dajale mooy seen mbokk Alxaaji Njaay Seex Ndindi sëriñ daara, ki ko doon jàllale ci ay kàddu mooy seen mbokk Abdul Xaadir Mbàkke Jiili Suhaybu Koso. yal na lépp di liggéey bu sëriñ Tuubaa gërëm, boole na ko nun ñëpp te Cheikh Muhammadul Faadal sunu borom dolli ay ngërëmam ak i darajaam ak i leeram bi barakati Cheikh al Xadim. salaamu aleykum wa rahmatullah.